ñu bëgg bay ñëw ñu jël seen chance waaw loolu nag li muy tegtale mooy ñàkk a wég ñàkk a fonk ñàkk a yëg ñàkk a respecté peuple bi nga jiite ko ñoom matuñu xamuñu amuñu ma ne ko yàlla daf leen buggoon wen ne li mu wax nii du dëgg du gor parce que bi mu ko defee président France moo ko njëkk a félicité bind ci page Facebookam ne Ouattara homme de kaddu la maanaam dafay sàmm kàddoom waxoon na la mu waxoon taxaw ne nee na loolu lay def xam naa tey bu gisaatee mu def nii ba commencé rey ay bakkan war na dem dindi publication boobu loolu nag mooy gàcceel say soppe ak say xarit yàlla na yàlla wallu leen te loolu mooy xeeñ Mali loolu mooy xeeñ Guinée ñeme naa wax ne moom la ñuy togg Sénégal ñeme naa wax ne loolu la ñuy togg Sénégal kon foofu lu fa dal rek benn réew ci Afrique muccagu fi parce que ñun daanaka benn peuple lañu suñuy frontière rideau amu ci rideau waxuma buntu amul rideau Mali Sénégal Guinée Côte d'Ivoire sous raison bi rek frontière yi amul rideau kon foofu lu fa xew rek séntul ne dana xew ci Afrique gi yépp kon yàlla na yàlla wallu leen gis nga Mali tamit la fa commencé dee na mu toll dara warul lu dul président bi ngoy ci nguur gi rek ne du génn commencé di franciliser institution yi amul soxla ci assemblée num ko neex la koy doxalee def ci élection yoo xam ne mara day taali askan baa ngay fipp di nangu réew ma ña ngay commencé di mars ñee di commencé di génn takk der yi ay bakkan commencé di wàcc looloy xeeñ Guinée loolu nag bakkañ mais loolu dafa war a jeex loolu dafa war a jeex yàlla nañu yàlla musal ci bew ak ñàkk a fonk sa kàddu ak nit ñi yeewu ci booy falati falal gor faral ku jub falal ku yiw moytu fal baadolo ah waaw comme ñun politicien rek la ñuy fal waaw wax na dëgg nee na ñun politicien rek la ñuy fal te loolu dëgg la boo newul politicien kenn du la fal loolu nag kenn xamul lu mu doon nit war na mën a jiite réew te nekkul politicien gis nañ ko ku baax la ku jublu ku yiw la liggéeykat la am na xam-xam fan leen ko mais foog nga nekk politicien di wër nit ñi di waxlu amul pour ñu mën la dénk après moom tamit bu ñëwee comme daa waxlu amul ba falu day waxlu amul ba keroog muy daan parce que loolu mooy jikkoom kon yàlla na yàlla suturaal ñu te musal ñu ci fitna yu mel noonu ñaan yàlla na yàlla yëkkati mbas mi ak mesure yi mu àndal ñaanaat ministre de l'intérieur ndeke na yokk taxawaayam ci insécurité bi nekk ci dëkk bi man xawma woon ne Sénégal seeni takk der xarañee nañu nii ci def ay répression ci nit moyen de 72 heures nga récolter ay dizaine de millions ci askan bi tëj ay centaine de personnes parce que takkunu masque foo tourné rek seen auto policier bi di wër di raafale rek fokk ñëpp takk masque parce que léegi loi la xam nga loolu kenn du ko bañ lu baax la fayda jooju taxawaay boobu lu tax nga di ko def parce que da nga bëgg a aar askan bi loolu de lu baax la waaw loolu lu tax duñ ko def ci saay-saay si agressé nit ñi ak ñiy jël alali jàmbur yi ak ñiy faat bakkani jàmbur yi ñaata yoon ngay dégg ñuy jàpp ay nit di nangu seeni alal di faat seeni bakkan di leen agressé di leen jam mais taxawaay bii ministère de l'intérieur am amu ko woon te bu masque yi jeexee dootu ko amaat dafa mel ni booy seetlu ñoom dañu xereñ ci toroxal seen askan mais xereñu ñu ci toroxal saay-saay saay-saay moom mën na lëmbe dëkk bi def lu ko neex day mel ni amul ay takk der ci dëkk bi mais bis bu toroxal askan jotee dañoo xereñ dañoo farlu dañoo am yitte waaw da ngay yëg benn en bu nekk diggante nguur gi ak askanam boo xam ne yow doo xam sax lii lan la bi fugg ci saay-saay rek lañ ko waroon def benn toroxal bi ku juba di rek lañ ko waroon def yàlla nañu yàlla suturaal waaye daal am ay force de l'ordre baax na lool waaye ñu gën di assure ci kàccoor yi ak saay-saay seeg yàqkat yi moo ëppoon solo ñu gën ko jëmale ci askan boo xam ne souvent ñàkk a xamay tax lu bare ñu sàggane ko danañuy sàggane nag lu am solo waaye lu bare ñàkk a xam da koy waral kooku am na noo koy corriger parce que du bandi du criminel am na noo mën a jëflanteeg moom te yooyu yëpp day delluwaat ci li ñu doon wax ci président yële rek ñàkk a respecté seenu askan ak seenu xeet nit nag boo ko jiitee te fonk loo ko respecté woo ko jàppee woo ko nawle nii rek ngay jëflanteeg moom ñaan ministre de la santé na yokk yitteem ci moyen yi ne ci hôpital yi hôpitalu Sénégal yi dañu manqué ay moyen fajkat yi dañu manqué ay moyen seen i condition ku ne xam ne ne baaxul
dafa dess bu baakha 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 baax te ñom dañuy wër di wax rek communiquer bi jall na ma sha Allah waye nañu wuti alal ñu tabax hôpital yu baax nañu wuti alal ñu wut ay moyens yuñ mën di faje nit ñi hôpital du Sénégal yi ñu manké ay moyens lañu amna yenn opération yo xamné bu ko bëggé def fo nga dem ba Maroc wala ba Mauritanie amna yenn certaine radio la wax de radio rek da ngay dem ba Mauritanie wala nga dem ba Maroc ñu facturer lu cher té ñala koy défal fofu fi lañ ko jàngé lool limi wone moy manque de volonté souvent bi nguur gi di am ci secteur de santé bi dafa faible trop plateau sanitaire bi faible na nañu fexé dolel ku mo upp solo toujours ñu communiquer tak masque baxna waye fexé ba ku fièvre bo ñëwé fekk fa lu la mëna fajj mo upp solo masque arul ken dañu koy def rek ngir nu dalalé ko xel yi masque yi dañu koy tak ngir dalalé ko xel yi dong waye le upp solo moy la ne ca ginnaw ku dem ba yalla natou la mu dal sa kaw nga dugg ci hôpital bo xamné mën nga fa faju ba nga fekk fa bok condition yo xamné dina dalal sa xel ba li upp ci sa fièvre day wër lolou moy solo si nga xamné ñom buñu ko taxawé won lu bare ci askan wi seeni joy dina jeex ñaarel bi ci dess ñaan président né négocier ak wa Europe ñu ubbi suñu frontière yi frontière aérienne bi manam avion yi waron di dem Europe nañu maslak ñom ñu ubbil ñuko pour ñi bëgg faju ji suñu mag ñangi dé rek té xam nga lu leen ray parce que daawuñu faju fi ñi upp ci ñom ay rendez-vous Europe lañu am ñi Espagne lañ daan faju ñi France ñi Allemagne ñi Amérique ñu tejj frontière yoy seeni rendez-vous ñew mënu ñoo dem ñuy soox ak seen fièvre di soox ba dé barena borom alal yo fi deg ñuy dé fan yi ak borom mi tur yu kawé dara rayu len parce que amuñu fuñu faju daawuñu faju fi dañu daan genn te mënatuñ genn mais lool fakk ñu trouver ci solution fakk ñu waxtaan ak ñom ba ñi am rendez-vous ak docteur Allemagne France Amérique nañu len ubbil ñu dem faju ji ñoñu liggéeyu dañuy faju ji té dañu fa am docteur té loolu ci Sénégal kenn xamul numu toll ñu bare ci ñi mënon seen bop duuti danaka 3 mois yu ne ñu déllu Europe 6 mois yu nek ñu déllu Europe kenn du leen ko yeddé parce que ku amul lu la faj fi bo amé fo mëna fajo bo nga fajo di ñaan Yalla ñu dem ba lañu fay wuti mu am fi waye dal war nañu fexé ba ñu ubbi avion yi nga xamné bu yobbu malade yi wuti rendez-vous lay yobbu loolu mën na tax suñu mag ñu bax ñi ñuy am ak borom barke yi wala borom alal bok la ñëmé wax parce que barke leneen la borom alal ñu nak borom alal borom barke lañ koy wax ta bokul nak nga xamné souvent daan nañu def lu bax waye mënatu ñu am wërgu yaram go xamné plateau de santé bi nekk fi atunuko yalla na yalla yombal loolu ci barke yenenbi sallallahu alayhi wasallam li tax ma tamu te mu ndialo dama gis ben organisation bi publié né dafa maye 17 millions préservatifs 17 millions population Sénégal rek danaka 16 millions la ñom ñu maye 17 millions préservatifs pour ñi jëfëndiko jumtu kay yoy lolu xam ngeen tiaxan kat ye ko mom masna deg ben bok mu ne noko am soxna mën nako jëfëndiko manako bo leen don compte de mutuñu 1 pour 1000 mais tiaxan kat yi ño soxla di jëfëndiko ay kawas yo xamne boko solé nenañu bo ndialawé do fièvre nenañu té lolou du dëgg dañuy wax rek képp kuy ndialo amato ben sécurité lépp lu téga won ci yow ci karangé téggé ku né imanu billahi bi ci bopam yonent bi né dañ koy yëkëti iman bi ci bopam dañ koy yëkëti dara dootu lo jégé parce que moy yalla gi ngay moy yalla dara atunuko koku ban sécurité mo fay tax motax ñaata ndialo mu ëmb kenn xamul ñen ñangay planning jumtu ka yoy ñuy jëfëndiko ñen ñi ne mën na la ar ci fièvre ñi ne mën na la ar ci ëmb ta ben du ci karangé lolu naxna jeune yu bare ba nga xamné ndialo légui dafa banal ba kenn xamul fokay waxi ci newna xalé bu am ñaar fukki at te fekk xamul sey te fekk mom tamit nekkul ci négu sey encore gis ngeen télé film bi wax nañ ko bi passé li mu doon jangale beug teudeug jigen ne ko ñaata at nga mu ne ko amna 22 ans mais bi may am 18 ans fekk na man xamna gor ba paré lolou moy banalise ndialo dal nako ñepp di def te neena lu bon la yunti yalla muhammad neena ittaqu zina fa inna fihi sitt khisal
néna moytu len ndialo moytu len ndialo djuroom ben yefangi ci ben baxu ci néna ñetti ding ko gis fi ci adina yenen ñetti yi ci dess bo dewe ding ko gis néna ñetti yi nga dajje ci adina bi ci ñeuk moy ndialo da fay dindi leeru julit ndialo day couper leeru julit ci xarkanamam ndax lolu ndialo jarna ko banexu juroomi minute ñu couper sa leeru ngeum kenn du gisati ci sa xarkanam leeru julit ñaarel bi ci dess mune ndialo da fay gattal dundu day gattal fan néna ab ndialo kat du guddu fan xana mutu ab ndialo kat du guddu fan bu déwon ci âge 70 ans mënon na dundu 90 ans ndialo kat du guddu fan ñaar ñettel bi ci dess néna ndialo day waral ndol ndialo day waral ndol manam day waral ñak danay tax nit di wut ba sonu mu teccic dana taxit nit yuutu lu mu warona jot mu bare lol te duko joté non waw legi ndialo budé day danel économie ndiarel day waral fanu gatt ndialo day dindi lèr te li néna fi ci adina lélen ko yalla di won li lan moy njeriñam bu nit ñi xirta lu jëm ci néna ñetti yi ci dess nak moy suhtullah maana sanjub yalla njepite yalla ci sa kaw yalla dalay jepi parce que day xamne yow amo ben orma ci sa bop kon muno am orma ci yalla ndax li ngay xet ndigalam di jefandiko sa awra fo xamne santulako benen bi ci dess moy su'ul hisab da ngay am regle bu ñaaw bu metti regle bu severe la te xam ngeen nak ku yalla regle deug deug nga daan hatta yunti yalla muhammad neena buma yalla topon ci detail sax duma jall te neena ab ndialo ko yalla duko bayil detail regle bu saf lay am bu metti bu ñettel bi neena mbugalu safara neena ken du tere ñu duma ko ci safara parce que dañu ko raxas ñett yoyu neena après de la yenen ñett yi jitu avant de la waw legi yi ban la ci dooma adama wara wéccé banexu juroomi minute budé mat nako dara jaru suko défé néna ndialo ngi nonu lu bon la néna barel ñaawté fi yu mel nonu di ndialo ak lu ko nuru néna danay tax suñu borom di wacc ay fébar ak bala yo xamné mësuñu ko won xam ci suñu dundu té lool corona war nañu ko won ah fébar bu ñew ñi ne gënon yaakar ci xam xam docteur yi na xamuñ ca dara fébar bi lo xam ci mom tay bu suba mu wala lula jaxal waye nana natu fan lañu tollu ci chay motax bu ñuy wax xexu mbass mi te waxale wuñu tuup xamne ñun duñu nit médecin yi mënuñu dara ci fébar buñu tuubul delu ci yalla li ñu bëgg duñu ko am mukk day nekk fitna ci ñun dana dem bo joge fi sax bayyi fi fitna gi dess fi ko defé néna juñuna ko ci biir wax légui yonenti néna ndialo kat sacc kat waxtu wañu koy def yalla day yëkëti seen iman dootul dess ci ñom wa légui yow circonstance yoy bo ci déwé nak fekk déssétul ngëm néna amul bakkar bu gëna reey ci adina tokku manni yu ko goor dugg ci kanamu jigen bu ko lewul mo xam jigen ba nit la wala bayima la na nek kanamu jigen rek jigenu bayima wala jigenu nita ci yam neena tokku manni yu goor bu dugg ci kanamu jigen bu ko lewul ginaaw bokale yalla amul bakkar bu ko fete kaw amul bokale donc fete kaw motax bi nga gisee centre bi ñi waja tabax fi geejja way nga xamne neena dañuy jël sperme ku goor bo mënul am dom wala ku jigen bu mënul ëmb ñu dajalé ko mën nañ la joxal benen jigen mu ëmbal la bo paré ñu déllo la lolu médecine yegg na fa science yegg na ci jël ci goor dara jël ci jabaram dara ñu défal ko benen jigen bu mëna ëmb fekk jabaram mënul ëmb mu ëmbal la ko bo paré ñu déllo la sa dom mais lolu daganul sharia daf ko haramal donte créé wat nañ ay machine sax
diko fa def machine yo xamne bu ñu jëlé ndoxu ku goor ki ak ku jigen ki mën nañ ko duggal ci machine yo xamne day produire dom dégg na sax yexi na Sénégal ñi ngi koy commencer def centre bi ngeen dégg fi ñukoy ciow ci Guédia Waay biñ fa bëgg tabax ta ngeen dégg sen PSA bi daldi démissioner ci lu mel non la bok ay donte lool amna Sénégal sax lu jitu li ñuy tabax mi ngi dox té dégg na produire nañ ci ay nit kat ay nit yo xamne machine ay sen nday motax boy gis nit di jëfëndiko yani bu mu la jaaxal de amna nit ñu fi judd ño xamne mi ngi bëgg ma 10 ans 15 en tout cas dina jégué 10 ans pour ma bañu joom ndax avant 2000 ay vers 2010 avant tout ay nit yo xamne biñu bolé ndoxu goor ak ku jigen ci machine lañu leen def bañu soti ku bëgg adopter dom ci ñom ngay dem ñu jox la nga dem yow doomu lan nga am benen bi ci dess moy su ëllëgé goor jigen ñi mën nañ ci profito parce que France ciow bu mel non amon nafa mu dem ba commencer goor jigen di and ba yag mu ne da bëgg adopter dom bu démé fofu jënd ci dom yoyu ñu jox la dom nga dem waye mujju na jur fitna bo xamné dem ba xalé yoyu mag amuñu nday amuñu bay mais dañu mujju révolter né nañu leen wax seen yaay ak seen bay ñan la né nañu leen won seen yaay ak seen bay di xex di ciow marse def lu nek ba mu jur fa fitna go xamne motax nit bu tanku wul ci ndegulu yalla munul am solution neena njaalo ngi non lu bon la neena ku mo ca fek nang ko tuup ndax amul bakar bu ko yees te neena aq bi gëna reey ci aq yi moy nga teudde njabotu jambur nga def nakar ci xolu bayam def nakar ci xolu yaayam tegg len gatch pinch lolou fokoy laye yowmal khiyam te lolou ñaata ñoo ci jaar nañu samat njabot gi ñu xamone len ne njaalo lu bon la neene iblis bu xeyé ba yoni element yi pour ñu wutal ko tay ku ñu tarxis lo neene ku ci nek dalay jox mission nga dem bu ngone nga ñew defal ko compte rendu ki nan ko tay fexena ba fek ñaari xarit mo dugg sen digënte bañ takhaliko fexena ba ñom ñaar ni ñu xarito won sen xarit ga tasna munako wa baxna nak mais dessna limu bëggone awmako keneen ñew na ko man dey tay fexena ba nit sacc munako baxna mais yaw limu bëggone defuloko ki nako man fexena ba nit ki faat julli tay munako waaw baxna waye limu bëggone mom dess nga ko def defuloko kene ne ko man dey tay fexena ba am ñaari julli yu ma ndialo lo mu jog taxaw ne alhamdullahi rabbil alamin yaw nak yow ya defar journée bi tay ne ko kay mu ñew mu tek ci kaw chaise ba yekati mbaxana bour yoyu lool ngeen di gis ku nek roi des arènes ñu keppal ka mu ñew dal di ko keppal ne ko ne ko yow ya defar journée bi tay parce que ya fexé ba am ku tarxis ba ndialo amul bakar bu ko fité kaw ginaaw bokal yalla mané kon danaka fiñ tol ni tay dana baré ay shayatin yu ndaw yo xamné dañu ñu leen solal ay mbaxana yu baré neena ku yalla natou nga jël sa loxo tek ci jigen bu lewul yowmal qiyam boy ñew non seulement sa loxo day sem waye dañu lay jeng ni ñi def bandi neena bula yalla natou bu nga fon jigen bula lewul yowmal qiyam boy ñew dañu boob say tuñ toniko te legui lool la xali di fawé même téléfilm yi sax lool lañuy fawé dañuy fawé mara day tali lepp lu gor di def ak soxnam rek dañ koy jaaré ci turu téléfilm yi di ci def lolou té lolou na ci wajur yépp wax ñu xamné bép musiba bu ñu dal mo xam fitna la mo xam titangé la nañu xamné ci moy yalla yu melni la joggé ñaan état bi na def ay sanction ci ndialo ndialo déli la l'islam daf ko def déli so démé ba def ko ak ku am jabar mu def ko crime mais ñun suñu loi defu ci dara l'essentiel bu ngeen d'accordé yeen ñaar amul ben daan lolou musiba la té ndialo day waral lima wax wa légui imaginer ko xamné dañu ko ramasse laj ko 10000 francs ñu né ko lutax takul masque ñu né waw tak masque bi lan lay jëri ñu né parce que mom bu takul masque danger public la parce que mën na wal kenen fièvre bi mën na né ci mom té du ko xam mu walalé ci kenen lolou motax ñukay freiner mais xana xamuñu moy katu yalla bi non la néké danger public def ko tu bakar mo gëna graw virus yi ñuy wax ni du dara bakar la nit wara ragal mais ñun fexé nañ ba nu ragal virus ragal go xamné ñëmé bakar ñëmé go xamné te ku dugg safara virus dugalu la ku dugg safara rek bakar la fa duggal mais du virus mukk
ñu fexé ba ñu ragal virus yi ñëmé Bakar yi lool té dañu warona ragal Bakar yi ñëmé virus yi ragal Yalla mais contraire bi mo am lool nak média yi jué nañ ci bu baaxa baax ñom ñoy xey di titel nit ñi tégg leen pression ba ñepp ragal go xamné dayo bobu Yalla rek ko warona am ci doom adama waye tay danak nit mo koy am ci yow wala fever mo koy am ci lolou fab bi ngeum la encore dina la wonne ndekente journaliste yu buñu bëggoon nit ñi ragal Yalla mën nañu dox mission bob ken gisul fever bi ak beut ken musuko gis virus bi li ciow li di bari ñiko ragal ñepp ken musuko tek beut waye ñepp ko ragal xamata nga ragal ko niñ la théoriser affaire bi daño fexé ba mu dugg ci sa your pexé yoyu buñu ko defon ci Bakar ñepp moytu Bakar waye dañu banaliser Bakar fexé bi luñ bëgg nga ragal ko diñ ko ragal dem na ba revue de catu presse bi légui buy def revue de presse du tuddu ñi wër day tuddu ñi fébar ak ñi dé bayyi ñi wër dé leen ko sétlu ëpp na 1 mois su xeyena la ilaha illallah dëkk baangi toj légui tay nit ñi jeex amna ñeenti ñu dé amna juroom ñaar fukk ñu corona té fi muy waxé lool amna 90 wër waye du ko tuddu parce que néna fa nga traumatiser nit ñi ñu tit pour ñu mëna moytu waaw bu la nexé def ko ci fièvre amul problème mais def leen ko ci Bakar tamit nañu fexé ba nit ñi ragalé Bakar nonu di moyto Bakar nonu ba nga xamné yow bo nekké moy katu Yalla ken dootu la djégé parce que dañ nan la yow danger nga mais fexé nañ ba da ngay nekk nit ku yewnu daw la waye bo dé moy katu Yalla ken dula daw parce que japp nañ na Bakar du dara da Bakar gëna graw virus kon ñom ci kanamu Yalla ëlëk daanu lay moy yi leen Yalla jox nga xamné mën nañu azur ci mentalu nit ba soppil koko est ce defalon nañ ci Yalla limu bëgg lool daanu ko lay nguur gi lay momit doole bi mu am fexé ba taxawal nit ñi bousculer leen bañu respecter mur gi miñ par force mu neex la mu naxari la soko deful loi bi dal sa kaw nga fay am nañu katan bobu Yalla mo leen ko denk lolou dañu ko lay ñom est ce doole bobu defal nañ ci Yalla limu bëgg Yalla mi leen ko sante en tout cas muru de farata la won muru farata la ci jigeenu julit waye fexé nañ ba du dara ci rew mi ñak ko def sax japp nañ ne du danger te yonenti neena jigeen bu muru wul ci buir goor ñuko lewul danger la mais ñun defu ñuko danger te fexé wuñu ñu respecter muru bobu motax danaka bo sello tak masque yi ñi def burkha ñoo ci ëpp bénéfice xamna koy def burkha mom kenn duko ramass parce que muccu ñu ci côté bobu motax ni ñu gor gor lu wat ci li ñu Yalla denk ñu xamne dañ ñukoy lajjal ku Yalla mën lo mëna def luy jéggel nit ki Yalla def ko soko deful bu ëlëgé di nga lay ci kanamu Yalla moye yi la Yalla joxon nga mëna fexé ba nit ki jéggé Yalla te defuloko xamal ne di nga ko lay ci kanamu Yalla Yalla ñu Yalla sutural Yalla ne Yalla yéremal ñu suñuy way jitu Yalla ne Yalla yëkëtil ñu suñuy way tawat Yalla ne Yalla mussel ñu ci bala bi ak lepp lu ko wër Yalla na ci mussel bepp doomu adama kumu dalit Yalla na jaar ci yow sax ba genn tu doko yek comme niko ñen ñi waxe ab julit febar du gatché ci mom lool ñu delu ci wat febar du gatché nit war na mëna febar faju ku ñu yek ne febar nga dañ lay daw motax ñepp bañ febar bi nit sax dara da na ko dal du dem hôpital lutax lu dem hôpital parce que buñu yegé ne febar nga dañu lay daw kum dem ngeen bal ñu ci baat bi loolu jaaduwul nit war na mëna febar mën na fièvre dé dara nekku ci nit mën na fièvre wër wé le problème su ko défé nañu fexé ba wacc niveau bobu ñu yegg nit mën na fièvre wayé du gatch nit mën na fièvre dé té du gatch ci mom jarul ñu toutal ko jarul ñu dawal ko dawul ñu di len moytu parce que dañu fièvre yow da nga xam fan ngay muju ci sa dundu té ñi wax né Sénégal dina am nangami ka ci kanam amna ñuma dégg ñu diko wax né fi ak nangam Sénégal dina am ay 200 000 ka ay nangami ka té ñu tej seen gemmi ñi ta bayyi lolu yefu Yalla la lak Guterres mi ko waxon OMS defo ne na Afrique heure bi ay 20 millions lañu fi compter yu genn adina koku du seen mbir mbiru Yalla la nañu faj rek ta nopi baye Yalla limu mom ndax ele kay dina yok wala du yok Yalla rek ko xam bu Yalla namé mu yok bu namul mu yok lolu nak dakanti wul ak ñun ñi sabablu pour moytu febar di sabablu pour di faju mais dañ ko warul tek placeu Yalla rek lo rek lañ ci djublu ngeen bal ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullah di jaajeufal nak sama mbokk yi toujours dama leen di fatte jaajeufal muy wa al amin tv ak wa yafine ñom tamit wax deug Yalla dana ñuy japp ci liggey bi diko tassare ci barab yu sore
légué ay nit jëriñu ci fu sori ba nga yegg né amana li rek bu ko yalla nango doyna aw yu wa motax légué sax ñu xawa japp né wax ji amul solo waye xawna am solo dé bo amé fukk yi déggulit dina am benn bu jëriñu bobu rek doyna kon fu yiwu wowo egg yalla na leen ko yalla fay yeen tamit assalamu alaykum wa rahmatullah.